bëri ngeen moom. waxal ak moom lu mu wax yow na la wax. li nga doon wax léegi. nee na yambar nga nee na yambar nga. te yow ba nga nekkee ci xeer yi bëri woo man maa doon ñëw si buntu kër 5 heures. Dofu Diaz sax xam naa moo sangoo galaaj Dofu Diaz. nee na yambar nga. père. tàppal nga nag. Dofu Diaz moo sangoo galaaj Dofu Diaz ba Dofu Diaz lay fay. Dofu Diaz koy bëreel. Dofu Diaz moo sangoo galaaj moo sangoo galaaj Dofu Diaz. la nga waxoon keroog. bu Siteu démb laa doon jël émission. mais Amadia yaa sangoo galaaj Dofu Diaz ba Dofu Diaz fay. Dofu Diaz ba galaaj Dofu Diaz nga sangoo ba Dofu Diaz fay nag. bu Siteu Dofu Diaz ay galaajam yaa sangoo. bu Siteu mooy kii bi bu Siteu mooy actualité bi amul. bu Siteu ko fekk fii démb humilié Dofu Diaz galaaj yi moo ko sangoo. kii ba Dofu Diaz di xew. moom moo sama Dofu Diaz di xew. waaw. yéen la doon ànd ak moom. mais moo sama galaaj Dofu Diaz yi. kii naan yaa sangoo galaaj Dofu Diaz. moo sama bayre bi. ah déedéet yaa sàcc ay butéelam sangoo ko. mais bu Siteu moo ko fekk démb Père Maga Seck bu Siteu moo ko fekk démb fii Maga Seck bu Siteu moo ko fekk fii Dofu Diaz dina am Amadia moo sama galaaj. moo doon ànd ak nii si kanam ñëpp fii bu Siteu sama doom lu bu Siteu waxoon lu bu Siteu waxoon moo tax musul na ko du ko nox kii la man suuf moo andi yoon ma ne bu laay ngeen mujj. faraluma la ma ne bu laay ngeen mujj. bu laay ngeen mujj de. bu Siteu gën a xew Amadia ma ne bu laay ngeen mujj. kenn tuddatu ko bu xam nga nan la tudd mais mu la ma tax moo doon ànd bu xam nga turam bu bees nan la tudd daa sant tout le temps moo doon ànd ak Amadia xaaral ma dee ko turam dëgg ak santam dëgg bu Kunta la bu Kunta Cissé moo ànd yaa ngi di problème liggéey na mais lan moo tax dem mu heure lu ci stade bi attaqué moo daw du ma daw non bu Siteu daw yaa ko man sax moo ma attaqué da nga ko war a na yenu taxaw ni nga taxaw tooñ ma ci la ko dégg ma wax nga napp di la door di dawaale moo ànd bëgg nga coow ba pare nga fayul ma bu ay moo ànd ma fayul ma fayul ma war naa affaire bi yëpp la moo anta dama bëgg nga fayul ma ci moom Farma Dia yaa ngi li ngeen mën a teg bu demagum yow. waay yéen ñoom mënu ma leen fayul daa taxaw. bu Siteu dem tuuti mu damm sam baax fayul loolu sa bopp mais combat bi daa taxaw. ñemewul bu Siteu taxawal la problème taxaw la nga ni ko. man yow laa faral man de bu Siteu laa faral man bu laa faral. man bu Siteu laa faral Abou Siteu Farma Dia Farma Dia man bu laa faral. dégg yow man bu Siteu laa faral lu ma Amadia bu Siteu laa faral faral lu ma ko de faral lu ma ko kii war na yàlla boo ko faral kii boo xamoon foofu. man bu laa faral de gaan lii man bu laa faral bu. du tere bu Siteu daan ko de mais ñëpp bu ñu la faral est-ce que nekk pression sax si yow bu la ñëpp a faral kii bu ma ko man Farma Dia kii bu ma ko gën a bandi foofu moo gën a bandi kii bu doon gën a bandi kii bu doon gën a bandi foofu kii bii yëmbal laa dëkk de bu moo la gën a bandi dama ne la yëmbal laa dëkk waaye bu nante nante la yow bu nante la yow bu Siteu waaw daan kii ñëpp waaw ak kii nu mu tuddati moo tax ba jàppul moo tax daan ko ak buusi laa ci des bu Siteu mën nga daan waaw yëmbal dëkk la yëmbal dëkk la am na la
amul dara am na diine am na lislaam ak imam. mais Modou Anta Ama Dia sant la mun. waaye lii sant toftal bu suuf. ma fi ànd wala tey sa kos bi na sa kos bi so yow da ngay yàq der waaye bu yow li fekk yow maa yóbbu dàq moo la dàqul ñu sant yow sañ sa gita bu Siteu man maa lay wax kii yow de foofu la far yow foo far bu Siteu maa ko yor turu yaay amul yooyu de maa ko wax turu dëgg turu papa boo soxlaa kalson kalson Ama Dia kalson wax kalson bu Siteu man maa la koy jox kalson Ama Dia mi waaw bi ma yor bi nekk suñu kër daa suñu kër ak seen kër benn la mooy liy weer moom laay war a jox ko bu man dama sol man tubay rek day bàyyi ale yow bu Siteu nekk moo tax ñu ne la yow su bu Siteu nekk boo ko mën de boo ko mën de boo ko mën. waaw bëgg ma ray fukki junne moo ànd ak teg tapet la boo ko mën tapet la wax naa leen tapet la dama xam ne bu Siteu da ngay déglu man damay signé ak yow bu Siteu nekk maa ko fi nekkal dimbali nit ñi bu Siteu waaye dañ cee dugg ah day lay la Ama Dia nekk tapet bu def mais sa loxo bu ma laaloon Ama Dia nekk tapet la laal ko menace yow yaa yàq dara waa yëmbal yow nga mel ne guitare kon ndeke tapet bu rëy la. Mafia Namara bi lay daw. kii Maguette Seck moo koy wàññi. Mafia Namara bi xam nga Mafia Namara bi. ay kii nee na Bou Siteu Maguette Seck moo koy wàññi. Bou Siteu. Paul Mafia Namara bi bu ñu jàppee kii Mafia Namara bi. ay Mafia Namara bu ñu la tàncee ay Mafia Namara bu ñu tàncee sama Ama Dia mi ay bu ñu tàncee Ama Dia ay. mais Ama Dia ndeke tapet bu rëy la. Ama Dia tapet la di. 50 000 lañ ko tegal mburu. ñemewul. kii bu doxee gém de man maa la wax loolu. Mafia Namara bi ay buñ defee descente. te bu nag temps daa ne ci loxo yu baax de. bu doxee gém yow. lii ànd naag daal lii ànd naag daal lii ànd naag daal lii ànd naag daal lii ànd naag daal. sama jawar la yéen de mais sama rival ngay wax bala ngay dem nag yow amal 10 fois bëgg na xam ñu bëgg a yàq amal 10 fois amal 20 yow ku lay xool lii rek ah. Bou Siteu moo lay woo téléphone kay wuy fii bu ngi woote.